ñaar rek moo amoon ñi nga xam ni seen qualité de vie seen jàng joxu leen ko seen qualité de vie seen taxawaay joxu leen ko seen qualité de vie li ñu jariñ réew mi joxu leen ko ñooñu rek ñoo nekk ci jàmm. waaye démb concert de casserole bi képp koo xam ne am nga lu la naqari comme ni mu leen ko demandé woon rek wan nga li la naqari yemuñu ci concert de casserole mais dañ ko booleeg ay discours mu ñor leen torop nag ndax li nga xam ne moo tax mu gën leen a ñor mooy ku nekk daf naan sénégalais du respecté heure mais bi 20 heures jotee pile ñëpp ñoo àndandoo pile xanaa liñ doon xalaat kay mooy moom 10 minutes la leen waxoon ni leen nañ ko def 10 minutes gars yi ñenn ñi dem nañ ba minuit kenn ku nekk da nga tolloog fu sa naqar toll fu sa raala bool toll fu sa maar toll ci réew mii ak régime bi ñii jooytu nañ ndox mi ñii jooytu nañ courant bi ñii jooytu nañ jàng mi ñii jooytu nañ éducation bi et je trouve que c'est une bonne alternative pacifique pas devant la répression sanglante de ce régime di rey di xaañ di dóor di gaañ hôpitaux yaa ngi fees di jàpp nag di jàpp te jàpp boobu léegi amatul xàjjeeg seen léegi dañuy cibler ay nit ci kaw nu mu leen neexee ñu jàpp attaqué nañ suñu liste nationale léegi ñu ngi dem ci département yi xam naa ne leader yi dinañ ci dellu si waaye ñu ngi koy wax ni ko li muy def xam nañ ko liste nationale bi moo tey lim ci def parce que comme dama koy wax te duma ko noppee di ko wax vide juridique mësul nekk sanction pour benn liste d'autant plus que loo xam ne dañ ni booy invalider candidature bi mais mënul toucher recevabilité liste bi loolu yëpp waxuñu ko léegi nag mu ngi dem ci département yi surtout département yi ko gën a poser problème moo tax mu laal Mbacké moo tax mu laal Pikine moo tax mu laal Guédiawaye moo tax mu laal Ziguinchor na ko leer ni ko xam nañ fi mu jëm mais ñu ngi koy xaar parce que nag résistance bi du fayir benn yoon lii benn forme la woon bu élégante d'ailleurs boo xam ne apprécier nañ ko nag parce que dafa nekk une approche inclusive boo xam ne ku ci nekk wax nga ni nga ko bëggee ku ci nekk wane nga ni nga ko bëggee mais référendum la nag référendum la boo xam ne dañ ne woon ku bëgg ak ku d'accord ñi d'accordul ñoo doon tëgg démb te nag unanimement lañu manifesté wu référendum la référendum dañ naan oui ak non oui au régime de Macky Sall kenn déggu leen afon kenn déggu leen mais non au régime de Macky Sall moom riir na démb kon nag mënuñu lu dul féliciter les leaders et sant yàlla dégg naa ci presse bi sunu ay collègues yu ni dañu dugal lettre pour wax problème mu les députés de Yewwi xëy na ñoom ñu ëpp ñu chance waaye loolu def nañ ko defati ko ku nekk xam na ni assemblée nationale li neex Macky Sall lay def ku nekk xam na ni li dal assemblée nationale moo dar institution yëpp ces institutions sont inféodées au régime de Macky Sall du ñu wax lu ko naqari du ñu def lu ko naqari chaîne la boo xam ni moom mooy commencé ñooñu yeggaleel ko xanaa assemblée bu doon protéger kenn wala muy demander ñu bañ a attaquer kenn wala muy demander ñu libérer kenn texte yi prévoir nañ ko xam nañ ko waaye xanaa kon député buy def liggéeyam ñëw demander question d'actualité rek à un ministre qui a reçu plus de 100 milliards ni ko joxe ci ay explications ñu defal ko menace de mort xanaa kon assemblée àddu ci te député ba bind ko lettre amul benn yoon boo xam ni assemblée mës na prononcé wu benn député du ma ko yemale rek ci député opposition parce que mësu koo defal benn député prononcé wu demander la libération de benn député du ko def parce que kiy tëj mooy tëj te koo ko yëlif assemblée kon nag du ko demander mais du tee def nañ ko dinañ ko signaler pour remercier leen ci donte ni yëguñu ko mais dégg nañ ko dinañ leen ci remercier
donc li nga xam ni moom moo ci injustice boobu nga xam ne dañu li Ernesto Che Guevara waxoon on commence à mourir quand on commence à garder le silence devant l'injustice. Je crois que sunu collègues yooyu loolu la ñuy bañ ñoom itam bëgguñoo dee waaye Yewwi Askan Wi aussi bëgguñu dee moo tax duñu garder le silence. On continue à dénoncer l'injustice, à se battre pour la restauration de l'état de droit et de la et de la démocratie. Bravo les leaders de Yewwi Askan Wi, bravo le peuple sénégalais. Merci beaucoup.